maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax soxna si. bi naka la. Babacar Thioune Bay Kourous. Babacar Thioune tey ñu ñëw seet si leen yéen chauffeur yi nga xam ne yéenay faral di dem Dakar Louga naka ngeen gisee yoon bi ba jàngat ngeen ci am ndax yoon bi normal na wala am na ay jafe-jafe yu ci nekk. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaan yàlla jàmm di ko sàkku ci ñoom di wax bisimilah rahmaani rahim di nuyu kilifa gii nga xam ne mooy président regroupement bi muy Baba Thiam di nuyu Baye Alsane Ndoye di ñaanal suñu rakk ji nga xam ne moom la soog bi arrivé tey muy Codé ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare aljana ak apprenti bi te bépp malade boo xam ne gaañu nga ci yàlla na yàlla yëkkati yàlla fëgg sa bopp képp ku ci faatoo yàlla na la yàlla yërëm xare la aljana waaw entre Touba Louga foofu tali bi Dakar Louga foofu tali bi dafa xat ndax ñaari oto buñ dee rombante sax ñaare buñ dee daw benn heure bi pour ñu laalante seen rétroviseur yi day numtuti moo tax lu bëree bëri ci nga ko ciy dégg waaye nag bu amee soog bu amee version bu ne da nga ko ciy dégg waaye tali boobu daal ñun ñu fay jaar parce que oto bi oreelu Thiamène Dakar la fii la xëyee moom bu dee miin na ma ne miin na ko parce que fa la def soog bi muy Codé moomu suñu rakk la di ku yaru koo xam ne fii la jàng métier ci ñun ñu xam ko trop jamono yi nekkee Fuuta muy jàng métier boo mosaan toog ci otoom nga koy fekk boo fa dem fa nga koy bàyyi mosut dugg ci benn tooxi doona goo xam ne parce que lu ci bari bi muy jàng métier man assisté naa ko waaye diggante boobu daal bu ñu lay wax ne la diggante boobu li commencé Louga ba Kébémer wala Louga ba Tivaouane wax dëgg yàlla fen baaxu fa waaw fen baaxu fa moom. waaw am na ay dëkk yoo xam ne léeg-léeg da nga fa gis lampe salaire yi mais nag du bari léeg-léeg da ngay dugg ci dëkk boo xam ne doo ko numutale te surtout fajar gu ndaw googu mu jóg pour nga gis lumière du sori li ngay nit du leer lumière du sori parce que diggante suba teel bu fajar gi xar ak timis jëm geem ñoo yem xam nga te mu ànd ak dogalub yàlla ba loolu kenn mënu ci dara waaye daal waa Ageroute moom nañ xam ne foofu tali boobu tableau yu manqué na tableau signalisation yi manqué na te yaatuwaay ba des na lool. moom chauffeur bi nga xamante ni moo def accident bi kon moom aussi dafa mujjee bokk ci ñi nga xam dañ ñàkk seen bakkan aussi. waaw moom dafa mujj bokk ci ñi ñàkk seen bakkan ak apprenti bi parce que maa ngi dégg benn nombre boo xam ne ñi ngi koy wax ci ñi génn àddina damay bañ a lim nombre bi parce que voilà 11 personnes yooyu dégg naa ko waaye muy lu metti te leer na ma leeral yàlla ne xam naa ko xam koo xam ne man ni ma mel moom la mel ndax bu fekkoon ne tey jii moom moomu 11 yooyu da cee waroon a génn moom mu ñaan yàlla mu dem 11 yooyu dund sax moom moo ko gënal parce que ñun bu bépp chauffeur man de loolu laay ñaan man bu ma naree def accident ci àll bi am kenn koo xam ne yaa ngi ci ñàkk sa bakkan yàlla na doon man te it clients yi ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax bu ñuy dem dañuy xaar bu ñuy ñëw dañuy xaar te du ñoom dañuy bëgg a dem rek ñëw du dañuy bëgg a lekk seen xaalis ñun tamit lekk ko ñun famille lañ daal ñun ak ñoom. d'accord moom chauffeur bi ban heure la jóge fii ci garage bi. parce que man dama demoon voyage waaye bi ma ñëwee ci suba teel bi laa ko dégg waaw ndax sama genn góor gu nekk fii gu tudd Baye Ndiombaat Diop moo ma ko wax parce que xam na ni ma meloon ak moom Codé moom mu wax ma ko waaye muy lu metti lu tiis waaye ñu ngi jaale ñëpp muy clients yi muy chauffeur beeg apprenti yi ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla yërëm leen xare leen àjjana. mu nekkoon sa xarit aussi ngeen bokkoon nekk ci garage bi gannaaw bu ñu waxee ci tali bi ba pare jaale la ko yaa mën nga ñu jox tuuti rek ay seede ci sa chauffeur bi nga xam ne moom ñàkk bakkanam ci accident boobu. Codé matuma ci moom seede parce que sama rakk la muy koo xam ne ku ma xam la ku jàng métier ci sama kanam parce que maa ko mag fuuf maa ko mag ci ay at maa ko mag ci permis diplôme waaye nit la koo xam ne ki mu doon jàngal métier. li ñu xam ci moom sax kooku xam na ci moom lu ko raw waaye liñ ci xam di ko seede mooy amoon na fulla amoon na fayda ku yaru la woon te ku mën a dawal la parce que jàng na ko ca anam ba mu ko jàngee xëy na lii dogalu yàlla ba moo ñëw te ñun ñii tey jii bu dogal bi ñëwee ci bu ñëwoon suñ kanam it mënuñu koo teggi parce que képp koo xam ne yaa ngi dugg ci métier mi lii boo ko sóoraalee mën naa ñëw boo ko sóoraalee mën naa ñëw dogal la nag loolu wolof di wax naan yàqub yàlla la jàmm bu ko nekk la koy xalab ci sa ndab waaye réewul vayuwul nekkul capagnori goo xam ne day taxawaalu ci àll bi nit la ko amoon respect nit la ko amoon ku yëg ci doomu aadama nit la ku yaruloo woon boo xam ne bu mosaan wàcc bi muy lang boo koy seeti ci otom nga koy fekk ci otom nga koy bàyyi mos a dugg ci benn tooxi doona wala mu jàppanteeg nit jamono yi mu nekkee Fuuta yëpp mosuma dégg man mii ci sama nopp wala ma gis sama bët ñu ne Codé mi ngi jàppanteeg nit ñi ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xara àjjana yàlla na ko yàlla yërëm. biñ ko yëgee man dama xëy si garage rek yëg ko sama góor googu wax ma ko Baye Ndiomaan mais bi ma ko waxee muy lu tiis loo xam ne ñu ngi koy mën naa ne duñ ko naqarlu sax waaye dañ koy def ak cant yàlla parce que yàlla
bu la soxlaa rek jël la loolu jaam mënu ci dara xëy na fa mu jëm nañ ko ñaanal mu dàqal ko fi mu jóge ak képp koo xam ne rek ñàkk nga ci sa bakkan ci oto boobu. waaw gannaaw buñ ko ñaanalee jàmm yàlla wayefal ko yanam bi ñi nga koy ñaan mu gën a soññaat ñi nga xam ne ñoom la jiital muy waa Ageroute ñu vigilant bu baax ci yoon yi ak parce que ñun soxla nañ ko ñu jàppale trop parce que accident bu amee ñu ne chauffeur yi ñoom la accident bu amee ñu ne indiscipliné la wala nangam ak nangam te am na ci chauffeur yoo xam ne tey boo doon lim junni juróom-ñeenti téeméeri ak téeméer ak juróom-ñeent yëpp amul ñenn ñoo xam ne ay caaxaankat lañ koo ci gis liggéeykat la koo ci gis njaboot la bàyyi koo ci gis responsable la ak lu mu tuuti am na lu mu gàddu ci mbagam yi kon jar nañu jàppale ñu bu baax a baax ci ay table signalisation ci ay éclairage ci sécurité bu doy sëkk boo xam ne ñun duñu toog di ñu bundu xataal ci kaw tali bi ba suñu xol di jóg ba ñuy jóg di dal ci dara wala lenn nañu sécuriser bu baax a baax nañ xam ne ndawi réew mi lañ nañ xam ne tey jii lu ñu mënoon a am ci réew mi tey jii bu ñu nekkoon milliardaire man laay wax ci sama cas su ma nekkoon milliardaire it du tee ma nekk transporteur parce que moom lañ xam ci lañ juddu ci lañ lokki duñ menuisier métallique duñ mécanicien ay chauffeur lañ oto lañ xam oto la ñuy dawal rawatina nag clients yi nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal chaque jour rek képp ku ci yab ku ne ñu ngi leen di ñaanal comme niñ leen yabee di leen ñaan yàlla di yab ba fees noonu la ñuy ñaanal di leen wàcc ak jàmm waaye nag yàlla bu ñëwee dogal ba jàmm mënu ci dara lii daal ñu ngi koy lancé kilifa gi moom na ci jot baax na jërëjëf soxna si ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yéen tamit di leen ñaanal seen télé bi yàlla na gën a jëm kanam yàlla na leen yàlla yàggal yàlla kàttanal leen barki yonent bi jërë ngeen jëf